أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen nuyu waaye di ñëwaat ak yéen ci seen darsu Alfiya ibnu Malik tey nag ñu war a jàng al mamnu min as-sarf comme ni ma ko junj woon ci tàmbali xëy na ibnu Malik fii junj rek la woon xëy na dars ba dëgg-dëgg ca mamnu min as-sarf ca xaaju ñaareel ba wala ñetteel ba ca la war a nekk waaye itam ni mu ko junjee fii itam danañ ci leeral sun kem kàttan loolu moo tax ñu bind ko ci ab téere wala boog ñu jële ko ci liñ doon jàngal fii xale yi sukkandikoo ko ci ngir man leen koo envoyé ngir bu fekkee dañuy sukkandiku rek li nekk ci saraxu ibnu Malik bi ci bayit wi xëy na la ngeen ci soxla dëgg-dëgg du jàppandi looloo tax ibnu Malik ne wa jurra na nga jar bil fatxati ci fatxa wala def na jar bil fatxati ci fatxa maa loo xam ne laa yansarif di soppiku maalam yu daf li feeg laaful aw yàkku wala mu nekk baada al ci ginnaaw al radif goo xam ne toggaloon ak moom ibnu Malik day junj fii ne maa laa yansarif danañ ko jarra ci fatxa li feeg laaful kon bu laafee wala mu am alif ak laam su boobaa kenn dootu ko jar ci fatxa waaye dañ koy jar ci kasra kon mamnu min as-sarf nag comme mas na ci jox misaal comme lu mel ni ki ahmadu boo ne jaa ahmadu raaytu ahmada maratu bi ahmadi mais bi ahmadi su amee alif ak laam bil ahmadi ngay wax comme lu mel ni ki masajida bu fekkoon da ngaa boo wax ne masajida bu bëggee wax ne kon fii masajidil madrasati wala yu mel noonu su boobaa it da nga koy kasra ngir idaafa gee tax foofu sax danañu permettre ñu mën laa wax al mamnu min as-sarfu am na ñaari façon mamnu min as-sarfu li illatin wahida ak mamnu min as-sarfu li illatayni dafa am lu ñu naan mamnu min as-sarfu li illatayni mamnu min as-sarfu li illatayni nag dana nekk ci ñetti barab bi ci njëkk mooy isa kaana al ismu maxtuman bi alif tanis al maqsura ismu bi bu fekkee dafa nekk alif tanis al maqsura alifu tanis al maqsura nag bokkut ak ismu maqsur lu mel ni ki murtada ak mustafa loolu ismu maqsur la kon bokkut ak alifu tanis al maqsura alifu tanis al maqsura comme lu mel ni ki salma ak lu mel ni ki layla ak lu mel ni ki dhikra ak lu mel ni ki busra yooyu alifu tanis al maqsura la yooyu nag dañ leen i'rab mamnu min as-sarf masalan boo ne woon jaat layla ra'aytu layla marartu bi layla bu i'rab ba ñëwee boo ne jaat layla fa'il marfuun bi damatil muqaddar ala alif wa kasaalika ra'aytu layla marfuun mansubun bi fathatil muqaddar ala alif waaye boo nee marartu nag bu su boobaa nag majrurun bi fathatil muqaddara ala alif la ndax dafa nekk mamnu min as-sarf te mamnu min as-sarf dañ koy jaree ci fatha kon boobu mooy mu njëkk bi léegi kon suñ ne la layla dañ ko mamnu min as-sarf nga ne waaw ñu ne lu tax nga ne dañ ko li tax mooy benn illaa tax ñu koy manhu min as-sarf mooy dafa jeexe alifu ta'nis al maqsura ñaareel bi mooy bu fekkee ismu bi dafa nekk maxtuman bi alifu ta'nis al mamduda comme lu mel ni ki saxaraa'u ak lu mel ni ki layla lam yaa damaa jum lam yaa alifu ta'nis mamduda la su boobaa itam dañ koy i'raabu mamnu min as-sarf masalan boo ne haasihi lam yaa ra'aytu lam yaa sallamtu ala lam yaa ngay wax dañ koy i'raabu mamnu min as-sarf ala harfu jarrin lam yaa ism majrurun bi ala wa alamatu jarrihi al-fatha az-zahira al-fatha wa alamatu jarrihi al-fatha li annahu mamnu min as-sarf al-fatha az-zahira ala akhirih lu tax niyabatan an al-kasra li annahu mamnuun min as-sarf kon fatha lañ koy jarre mu wuutu ci kasra ngeen dafa nekk mamnu min as-sarf wala sax ñetteel bi mooy an yakun ismu ala siixati muntahal jumuh ñu ne waaw lan mooy siixatu muntahal jumuh mooy nga ne kullu jam'i taksirin thaalisuhu alif saakina baada xarfaani aw salaasa ahruf loolu la ñuy tuddee siixatu muntahal jumuh bépp jamu taksir boo xam ne ginnaaw ba dafa nekk ñaari araf wala ñetti araf kooku la ñuy tuddee siixatu muntahal jumuh nga xam ne fala jamhu yam ci jamu taksir yooyu ci siixatu muntahal jumuh
loolu nag lu mel ne ki benn mu tëggoo mafail wala mu tëggoo mafail. bu fekkee lu mel ne mafail la lu mel ne ki masajid ca la bokk lépp lu tëggoo masjid jamhu masajid la kon masajid jamhu taksir la salisuhu alif sakina la baada xarfaani la te jiim ak daal la loolu moo tax ñu koy manhu min as-sarf di ko manhu min as-sarf daan ne mën nañu wax kon ñu ne haasihi masajidu mën nañ itam daxaltu fii masajida bu ne fii masajida googu mamnuh min as-sarf la ndax lu tax fii xarfu jar la masajida nekk ism majrur wa alamatu jari al-fatha zahira ala axirihi niyabatan an il kasra li annahu mamnuh min as-sarf mais nag bul fàtte ne boo ci dugalee alif ak laam ne fil masajidi su boobaa itam majrurun bil kasra lay doon ndax alif ak laam nga moo tax wala bokk bu fekkee dafa idaafa kon masajida am na ak lu mel ni ki mahaqilu kooku itam siixatu muntaha jumoo la moom itam mamnuh min as-sarf la waaye itam wala mu nekk salasa ahruf lu mel ni ki masabihu wala itam lu mel ni ki masakinu wala lu mel ni ki anashidu yooyu yëpp dañ leen manhu min as-sarfi ngir lan dafa nekk baadahu salasat ahruf aw baxda alif sakina salasat ahruf kon yooyu mooy yi nga xam ne dañ leen manhu min as-sarf li illatin wahidatin kon ñu ñëwaat ci yi nga xam ne dañ leen manhu min as-sarf li illatayni bu ñëwee li illatayni nag kon ñaari sabab moom mooy tax kon mën ngaa wax ne danañ manhu ism min as-sarf li illatayni fii sittati mawaadi dana am ci juróom benn barab bi ci njëkk nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk mooy al-alamiya nga xam ne ñoom ñëpp dañoo maase nekk alam benn bi ci des mooy al-alamul muannas mutlaqan te loolu buñ ko waxee mooy ay an yakuna al ismu maxtuuman bi ta'i ta'nis muannasan aw muzakkaran ismu bu fekkee dafa nekk maxtuum bi ta'i ta'nis moo xam muzakkar la wala moo xam mu nekk muannas su boobaa itam dañ koy manhu min as-sarf moo xam Khadija maxtuum bi ta'i ta'nis la Muawiyatu dañ koy manhu min as-sarf Hamza dañ koy manhu min as-sarf Ubayda yooyu yëpp dañ leen manhu min as-sarf ndax ismu bi dafa nekk maxtuum bi ta'i ta'nis te ta'ut moo xam muzakkar la wala muannas la kon man nga ne sallamtu ala Muawiyata day wax bu ko defee ala harfu jarrin Muawiyata ismu majruur bi ala wa alamatu jarrihi al-fatha zahira ala akhirihi niyabatan an al-kasra li annahu mamnu' min as-sarf wala sax mu nekk muannas waaye xaaliya min ta'i ta'nis nga xam ne muannas la maxtuum min ta'i ta'nis dañ koy manhu min sarf wala sax muannas xaaliya min ta'i ta'nis itam dañ koy manhu min sarf comme lu mel ni ki Zeynab ak lu mel ni ki Kawthar yooyu yëpp ak lu mel ni ki Su'aad ak Maryam yooyu yëpp dañ koy manhu min sarf ndax muannas la ba pare nekk xaaliya min ta'i ta'nis waaye foofu nag bu fekkee ismu yi dafa nekk sulaasiyan muannas dafa nekk muannas ba pare nekk sulaasi nekk saakinul wasat su boobaa nag moom jaa si sarfu aw manhu bu la neexee nga sarfu ko bu la neexee nga manhu ko min sarf masalan bu fekkee ismu la boo xam ne muannas la boo xam ne dafa nekk salaasul ahruf te ñetteel ba nekk saakinal wasat su boobaa mën nga ko manhu min sarf waaye mën nga ko sarf comme lu mel ni hindu ak lu mel ni ki taadu bu la neexee nga ne hindun boo ne hindun nag su boobaa dañuy xam ne da nga koy manhu min da nga koy sarfu ndax ku ne xam na ne al mamnuh min as-sarf huwa ma la yaqbalu tanwin wala al jar kon la yaqbalu tanwin kon boo ne hindun rek ñu xam ne kon hindun gi da nga koo bëgg a sarfu moo tax nga tanwin ko kon ra'aytu hindan ngay wax maratu bi hindin mais boo ne jaa'at hindu ra'aytu hinda maratu bi hinda ñu xam ne kon da nga koy manhu min as-sarf bi hinda ba harfu jarrin hinda ism majrun bi ba wa alamatu jarrihi al-fatha niyabatan an al-kasra li annahu mamnu'un min as-sarf boobu mooy bi ci njëkk bu ñaareel mooy al-ajamiyya masalan al-alamiya ba pare nekk al-ajam kon illa bu njëkk bi mooy dafa nekk alam illam ñaareel mooy dafa nekk ajam moo tax ñu koy manhu min as-sarf waaye nag ajam boo xamante ni bii nag dafay ëpp salaasat aruf zaa'id an salaasat aruf comme lu mel ni ki Ibrahima ëpp na ñetti araf ak lu mel ni ki Ismaayila ak lu mel ni ki Yaqubu ak lu mel ni ki Londonu ak lu mel ni ki Bariisu yooyu yëpp ay ajam lañ yooyu itam dañ leen manhu min as-sarf ndax dañoo ëpp ñetti araf nga ne ko waaw su fekkee ñetti araf la nag mu ne isaa kaana ismu sulaasiyan saakinal wasat su boobaa nag yakun waajiba sarf bu fekkee ismu bi dafa nekk ajam ba pare nekk ñetti araf ba pare nekk saakinul wasat su boobaa nag
dafa war nga man ko min sarf comme lu mel ni ki wala boog yakun waajiba sarf kon su boobaa da nga ko war a sarf masalan waroo koo man min sarf kon su boobaa da nga ko ihrabu boo xamante ne bii lu nekk mam min sarf comme lu mel ni ki nuuxun ak xuudun nuuxun ngay wax haasa nuuxun raaytu nuuxan marartu bi nuuxin ñëw na ci alquran inna arsalna nuuxan nga xam ne dañ ko tanwin wala huudun wala huudan wala huudin wa ilaa haadin aqaahum huudan ngay wax foofu kon su boobaa itam li tax mooy dafa nekk ajam nekk sulaasi waaye nekk itam saakinal wasat loolu moo tax itam foofu dañ koy sarf wala mu nekk al alamiya maa siyaada alif ak nuun nekk alam ba pare am alif ak nuun nekk siyaada ci moom comme lu mel ni que Ousmane ak lu mel ni que Ramadan boo xoolee alquran li mu wax mooy sahru ramadana te waxut sahru ramadani sahru ramadana nag li tax mu nekk ramadana foofu nga xam ne dañ ko nekk mudaaf ilayhi ba pare nekk majruur foofu bil fatha su boobaa itam li ko waral mooy Ramadan day mamnuh min as-sarf Ousmane kathalika ak lu mel ni que Assaan ak lu mel ni que Affaan ak yooyu yëpp Zalmaan yooyu yëpp dañ leen manhu min as-sarfu ndax ziyaadatu alif wa nuun moom la tax wala mu nekk al alamiya maa tarkibil masji wala mu nekk alam ba pare nekk loo xam ne dañ koo tarkibul masji comme lu mel ni ki Baala Baka ak lu mel ni ki Xadara Mawt ak lu mel ni ki Amsterdam ak lu mel ni ki New York ak lu mel ni ki Afghanistan yooyu yëpp dañ leen ni manhu min as-sarf ndax lu tax dañoo nekk tarkibul masji kon alam lañ ba pare nekk tarkibul masji kooku itam dañ leen ni manhu min as-sarf li illatayni illa al-ula mooy al alamiya illa thaniya mooy at-tarkibul masji wala mu nekk al alamiya ma wasnil fi'al mu nekk alam ba pare nekk wasnul fi'al comme lu mel ni ki yan bo ak lu mel ni ki Ahmad ak tur yooyu ñëwoon ci alxuraan ak Yahuqa ak Yahuza boo xoolee la ko jiitu waxal la tasu alihatukum wala tasron wuddan gis nga wuddan dañ ko sarf wala suwaan dañ koo sarf waaye nag bi mu ñëwee ci wala Yahuza sarfu ko moom da ko man min as-sarf wala Yahuqa ndax yooyu ay tur lañ ba pare dañoo ñëw ci wasnu fi'al looloo tax ñu leen man min as-sarf yan bon dañ koy man min as-sarf ndax wasnu fi'al bi mu ñëw Ahmad kooku wasnu fi'al bi mu ñëw moo tax ñu koy ndax dafa ñëw ci wasnu af'ala moo tax dañ koy manhu min as-sarf kon moo taxoon nga gis léegi ma i'rab marartu ne bi ahmada bu juróom benneel bi mooy al alamiya wal udulu bihi ala wasni fu'alu ak alamiya boo xam ne dañ koo dafa nekk ci wasnu fu'alu dafa nekk ci wasnu faalu nag comme lu mel ne Omar ak Zoalu nga xam ne maadulaani an Aamirin wa Saahil ci lañ ko jëlee di wax Omar bu tëggoo faalu ak lu mel ne Soalu lépp loo xam ne tëggoo na faalu ba pare nekk alam su boobaa itam dañ koy manhu min as-sarf loolu it ci la mudaru bokk am na baydu borom waykat boo xam ne mudaru abi wa abul muluk fa hal lakum yaa xasra salaba min abin ka abina mudaru itam wasnu faalu la ak itam uxaru itam wasnu faalu la yooyu yëpp dañ leen di manhu min as-sarf nga xam ne ñoom dañoo nekk al alamiya nekk itam wasnu faalu kon yooyu juróom benn mooy yi nga xamante ne bii mooy yi nga xam dañ leen di manhu min as-sarf mooy al alamiya boo xam ne dafa nekk al alam muannas mutlaqan ak boo xam ne al ajamiya la ak boo xam ne maa siyaada alif wa nuun ak boo xam ne tarkibul masji ak al alamiya maa wasni fi'al muy juróom ak al alamiya wal hudul bihi ala wasni fu'alu kon yooyu yëpp dañ leen di manhu min as-sarf waaye am na sifaat al mamnuha min as-sarf yooyu xëy na mën nañ caa bañ a sori lool comme ni nga xamante ni bii am na al asma yi nga xam ne ay alam lañ dañ leen manhu min as-sarf noonu naka noonu itam noonu la amee ay sifaat yoo xam ne dañ leen manhu min as-sarf sifaat yi ñuy manhu min as-sarf nag moom it ñaari anam moo tax ñu koy manhu min as-sarf mooy al wasfiya ak wa taxtalifu min sifaat ila uxra nga xam ne moom it ñaari ay la moo tax ñu koy manhu min as-sarf bi ci njëkk mooy al wasfiya dañoo nekk ay sifa bu ñaareel mooy sifa bu nekk dafa wuuteeg moroomu sifaam lu muy teg su boobaa loolu moo tax itam ñu koy manhu min as-sarf comme lu mel ni ki wala boog wasnu bi comme lu mel ni ki masalan lu tëggoo af'ala faala comme lu mel ni ki ahmar hamra yooyu itam dañ koy manhu min as-sarf wala lu tëggoo faala
comme lu mel ni ki faalaana faala comme lu mel ni ki atshaana atsha ak ghadbaana ghadba yooyu yëpp dañ leen manhu min as-sarf kon mën nañ ci am afala yu bëree bëree bëri ndax mën nañ ci am abyada mën nañ ci am ahmara mën nañ ci am ahmaqa mën nañ ci am itam arana dof lay firi raanaawun noonu mën nañ ko cee am ndax afala faala la tëggoo waaye mën nañ ci am it abyada bayda yooyu mën nañ ko ci am yi nga xam ne dafa tëggoo faalaana faala mën nañ ci am itam lu mel ni ki atshaana atsha mën nañ ci am lu mel ni zam'aana zam'a mën nañ ci am lu am itam zakraana zakra yooyu itam mën nañ ko jaam mën nañ ci am itam ghadbaana ghadba yooyu yëpp dañ leen di manhu min as-sarf ngir bii dafa tëggoo afala faala bi itam tëggoo ghadbaana ghadba yooyu yëpp itam dañ leen di manhu min as-sarf li illatayni al-illa ula al-wasfiya wa al-illa thaniya taxtalifu min sifatin ila ukhra wasfiya mooy dafa nekk wasfu ñaareel mooy dañoo wuute ci sifa ci bu ci na dafa wuute ak borom loolu moo tax ñu leen ni manhu min as-sarf kon yooyu mooy yi nga xamante ne bii mooy i'raabul mamnuh min as-sarf dañ fàttali ko mamnuh min as-sarf dana rafaay ci damma waaye mamnuh min as-sarf dana nasabe ci fatha waaye mamnuh min as-sarf itam dana jarre ci fatha loolu tax Ibnu Malik ne wa jurra bil fathati ma la yansarif ma lam yudaf aw yakku ba'da an assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala